Rewmi 24 TV. Ousmane boo ko seetloo ña ko topp léegi si xool leen vidéo yi kenn militant boo gis ka ca topp ñoom ñaar duroo kanam ba ci ay ñetti nit. Pape. Pape bu ma doon Pape bu ma doon Macky Sall bu ma jàpp Ousmane Sonko bu ma ko tëj damay gas pax ba mu suul ba mu xóot suul ko ci mu fini mu jeex. Pape lii dafa métti de. Pape di mbirum yàlla li ma lay wax bàyyi ci xel li ma lay wax koo xam ne dañ koo tiim ngir bi naan ak nga yëpp ko seetaan xale bu jigéen bi naan la yaa ma wangeen waa nga yeewu suba taxaw waaw bu yàq laay bàyyi ba dem bokk bàyyi bu yàq laay bu yàq laay bàyyi ba nga yéeg sax xam nga gars yi dañoo neex Pape bàyyi fa dem bokk comme nii nga woon na tey comme doo ma bàyyi ma wax Pape boo xoolee dégg dama koy seetaan ba caag sama waa ji ma dina mu ne ko borom simis bu weex bee xoolal borom simis bu weex bee ñett ñi topp moom ñëpp simis bu weex lañ sol gars yi maa ngi tàggoo Pape daa bëgg a yàq laay gars yi maa ngi tàggoo Pape daa bëgg a yàq laay bi Pape maa ngay dem li tax du ma ñëw sa laay parce que doo bu nekk. non mais grand bu yàq waa grand yaa woon. ah non Pape day yàq laay. wuy ba non wuy ba bàyyi léegi sérieux nga bàyyi nga Pape daal sérieux tuuti grand. Pape laaj ko moom du ma gis si benn live ma Ousmane Sonko ci lu live Pape parce que man kenn du ma saaga man noobul laa man du ma wax lu ñaaw man na julli di kafree bëri lu baax lu rafet man loolu laa xam man garmi laa su ma yéene nit lu